jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine. su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk da ngeen di abonné ci chaîne bi bës cloche de notification bi daal di aimé vidéo bi. waa mbokk yi xam naa li ma leen waxoon fii benn jour tey moom laa leen indil nee woon naa leen tarixa Tidiane ci ñetti mbir yii nii lay amee ay taalibe ci ñetti mbir yii nii lañ ko fondé te en même temps ci lay continuer di wëy di nax nit ñi ñett yi benn bi ci jiitu mooy gént mbiru gént nañu déglu vidéo yi rek mbiru gént beneen bi ñaareel bi mooy invention ay wax yoo xamante ni dara du ci dëgg boo ko peesee ci alxuraan ak sunna dara du ci doon dëgg xel mu sell sax du ko gëm ñetteel ba moom mooy bàmmeel dañoo bëgg bàmmeel ay rawdu naan rawdu seen jiw nangam nga xamante ni bokkaale yàlla dong lañ fay nekkee naan nit ki demal boo amee soxla demal foofu noonu boo fa demee sa aajo faju ak yu demee noonu te léeg-léeg da ngay gis koo xamante ni aajoom day jékki-jékki mu faju yàlla tombé mu faju mais day gëm ne Babacar Sy wala keneen moom moo ko jox te fekk ni yow wallahi azim yàlla nee na wama bikum min ni'matin fa min allah amul benn xéwal boo leen di am lu dul ne ci yàlla lay jugee gis nga ko kon amul benn xéwal mi nga ko léegi nag ndax nit ki da ngay dem ci Babacar Sy wala ci benn bàmmeelu benn waay nga ñaan fa sa soxla mu faju rek day tekk ne loolu baax na déedéet sàngaraa ngi nii ku ko naan da ngay màndi yàpp mbaam a ngi nii ku ko lekk da ngay suur mais dafa xaraam kon tam ñaan bàmmeel nit ku dee dafa xaraam mi nga nañ seetaan vidéo yi. yow nag da ngaa taxaw ne yaa yàlla man ba tey kenn mës a dégg ne maa yàlla te nangu naa ne lu ma am yàllaa ko ma ko may nangu naa ko man nangu naa ne yàllaa may. Iblis a wax loolu. Iblis a wax loolu. waaw Serigne Babacar Sy nag moo ne. waaw ñaar ñooñu li ñuy bon bu yawmal xiyaamee su ma taxawoon ne yàlla baal leen mu baal leen. ah. ñu ne ko lu tax mu ne bi ma ganee àddina ba nii may waxee ak yéen ba keroog may dugg bàmmeel musumaa wax lu dul dëgg. musumaa mooy yàlla. musumaa tudd ku nekkul ci jotaay. musumaa dog mbokk. musumaa wax lu amul. musumaa def lu naqari yàlla. ba maanaam ñaari malaaka yi yàlla wax ne maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid yàlla nee na ñaari mbagg yi teg naa ci ñaari malaaka mbaggum droite malaaka bii bind tiyaaba mbaggum gauche malaaka bii bind bàkkaar Serigne Babacar Sy nee na bi ma gënee àddina ba nii may toll di wax ak yéen malaaka bi nekk côté càmmoñ musuma bindal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki Daaru Sunna ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm di nuyu mbokk yëpp nag Cheikh Mbaye ñu ngi leen nuyu di la ziar sa vidéo bi moom yéeme na de man de benn laaj dong laa am pour laaj leen ko waa ñeseen bi nga xamante ne dafa waxoon ne sëñ Babacar Sy moom mas naa jaay sàngara nag jaay sàngara du bàkkaar yëpp ay caaxaan la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم النار يعرضون عليها عضوا وعصيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب بوكي آية نون يالله سبحانه وتعالى دفعي وحنا النار يعرضون عليها عضوا وعصيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب يالله نينا جامونو جيمي wax ak yow ñi ngay mbugal Firawna suba ak ngoon guddi ak bëccëg te yàlla nee na wa yawma taqumu saa bés bu bés penc taxawee adxilu ala firawna dañuy dugal ñooñu firawna ashadd al adab ca fa gën a tar ci mbugal kon lii day weddi waxu dajjal yi kaddaab yi ومن أصدق من الله خيلا ak xadisa ana kan moo gën a dëggu yàlla ay wax yàlla ndax dina wax ne jamono ji ña ngay mbugal firawna te àllaaxira dañ koy tàbbal ca safara wu gën a tàng léegi
ay nit di taxaw naan seen sëriñ ñoom suñu waxoon yàlla mu bañ a def lii mu waxoon yàlla day wàcc ay principe am allahu akbar xaasa lillah hada buhtaanun adim lii fen gu rëy la yàlla nañu yàlla musal ci tasawuf gis nga ko pour réerati seen sëriñ dinañ weddi waxu yàlla subhanahu wa taala mbokk yi yàlla nee na wa sabaqat kalimatu rabbika sidqan wa adla sa kàddu borom jiitu na te mu nekk dëgg ba pare maanu gis nga ko yàlla nee na ay waxam jiitu na ko wàcce na alquran wax na lam ciy wax jeex na intaha waxaatul leneen mu ne nag mu nekk loo xamante ni lu dëggu kon alquran xaq la dëgg la ba pare nag mu nekk lu maandu ña yeyoo mbugal ñooñu la yàlla di mbugal ña yeyoowul mbugal yàlla du leen mbugal àjjana la leen jëme kon ba pare sans compter yeneen yi nga xamante ni daf ko wax yoo xamante ni du dëgg waaye nag lii moom moo ci gën a am important moo ci gën a amal njëriñ mooy weddi gi mu weddi aaya yàlla subhanahu wa taala bi mu bëgg a waxloo yàlla lu dul dëgg moom moo ñu ëppal solo yeneen yi mu wax ne sëñ Babacar mësta am bàkkaar nangam yi doy noonu boobu tam day weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kullu bnu aadama xatta wa xayrul xatta ina tawwaabuun mu ne doomu aadama yëpp ay juum ki gën ci ñuy juum mooy kii tuub yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax da doon rëccal def wala wax bëgg a azir ci naka sudul noonu yàlla gàgganti ko yónni Jibril alayhi salaam yàlla gàgganti ko waaw ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay juum kon loolu wax la joo xamante ni wax ju dul dëgg sans compter yeneen wax yi nga xamante daf ko wax moo tax nag am na benn wax bu may wax bàyyi leen ci xel ci tarixa tijaan ñetti mbir yoo xamante ni ñoom ñoo ko dàq ñëpp ñetti mbir yooyu xaaral ma ñëw def ko ci beneen audio. waa mbokk yi xam naa li ma leen waxoon fii benn jour tey moom laa leen indil nee woon naa leen tarixa tijaan ci ñetti mbir yii nii lay amee ay taalibe ci ñetti mbir yii nii lañ ko fondé te en même temps ci lay continuer di wëy di nax nit ñi ñett yi benn bi ci jiitu mooy mbiru gént nañu déglu vidéo yi rek mbiru gént beneen bi ñaareel bi mooy invention ay wax yoo xamante ni dara du ci dëgg boo ko peesee ci alxuraan ak sunna dara du ci doon dëgg xel mu sell sax du ko gëm ñetteel ba moom mooy bàmmeel dañoo bëgg bàmmeel ay rawdu naan rawdu seen jiw nangam nga xamante ni bokkaale yàlla dong lañ fay nekkee naan nit ki demal boo amee soxla demal foofu noonu boo fa demee sa aajo faju ak yu demee noonu te léeg-léeg da ngay gis koo xamante ne aajoom day jékki-jékki mu faju yàlla tombé mu faju mais day gëm ne Babacar Sy wala keneen moom moo ko jox te fekk ni yow wallahi azim yàlla nee na wama bikum min ni'matin fa min allah amul benn xéwal boo leen di am lu dul ne ci yàlla lay jógee gis nga ko kon amul benn xéwal mi nga ko léegi nag ndax nit ki da ngay dem ci Babacar Sy wala ci benn bàmmeelu benn waay nga ñaan fa sa soxla mu faju rek day tekk ne loolu baax na déedéet sàngaraa ngi nii ku ko naan da ngay màndi yàpp mbaama ngi nii ku ko lekk da ngay suur mais dafa xaraam kon tam ñaan bàmmeel nit ku dee dafa xaraam mi nga nañ seetaan vidéo yi. moo tax bu ma diggee ca gannaaw ñu wax ma benn xale ni dafa doon def conférence xam naa nit ñi wër ko rek ndeysaan tàcc ko mu daal ni Maodo dafa wàcc sunna kama ko wax ma ni ko loo ma ciy wax si dangaa waroon dagg boppam indi ko defoo ko bu ma ko wax man sama xol di ca tàng te du ma ci man dara ma ne ko su fekkee moo ko wax li nga wax dëgg la du fekkee déwén li ñëw bërki dem ba tàggee ma ko man ni mënul ñàkk ndax dafa tooñ ndax Seydil Hadji Malick dundam yëpp li mu doon xeex mooy teg tànkam ci sunna te du ko tegg te la yonent bi defoon ca xajjatul widaa ca Makka aj ga mu mujj aj ca xitaam ba xutbaam bu rëy ba ni allahumma hal ballagt xool kaw asamaan si dem ba mu yàgg mu ni yàlla ndax def naa li nga ma wax waay asamaan na ko tontu ni ko def na ko Seydi El Hadji Malick su ko neexoon def loolu ci Tiwaawan ba muy laata dem bu ko neexoon dajale jullit yëpp ni yàlla ndax def naa li nga ma wax yàlla def ko naan waaw su ma bàyyi mu ni def ko mos a woo ca Dakar
moo ko alxaaji Saidu Noor yi ñëw toog mu ni bu ëllëgee dama bëgg ngeen dem gaar ba gungeel ma Cheikh Sidiye Baba ndax daf ma gane si woon di ñibbi ma bëgg ngeen gungeel ma ko ba caaro yi ngeen wàññi ko ñu ne ko waaw baax na mu ni doom xam ngeen lu tax ma sopp Cheikh Sidiye ñu ne ko am mu ni dafa xeeñ sunna ni ma ko xeeñe kooku sunna rek moo doon itam waaw nga ñëw nag ni tuumaal ko ni dafa wàcc sunna du la jik moom bu la ko baalee it martabaam moo dul nangu al martabatu laa tusaamih laa tusaamih ñeen ñëw it ci dëkk bii di Tiwaawan doonte Alaaji Maalik juddoowu fi moomu ko sañcu ko waa Tiwaawan na bëggoon ku leen fireel alquran rek ñu yónnee Ndar waaw ku ñuy wax Mama Amar jaar fi xamoon certains commerçants yi nekkoon fii ci dëkk bi ñu ne ko Mama xamoo ku mën a firi alquran ku wér mu ne ah sama tugalóor ba woon ca njaarnde de bu ngeen ko gisoon am li ngeen bëgg ci alquran ñu ko fu mu nekk mu nga Ndar ñu yónnee nag délégation ca Seydi El Hadji Malick ne dañoo bëgg mu firi leen alquran loolu ko indi Tiwaawan ndeke fii la yàlla def kër gi mu daan wax ni su ma yàlla laajoon fu ma bëgg a dëkk du ma ko wax Tiwaawan dama koy wax gaa yi gëmu juddoo ñu suul fa sama ndey waaye yàlla wut këram ci Tiwaawan man Malick ma doy ko ci mu ni ma demal toogal ma fa mu ni moo tax kër gi santul si yàlla la sant ku yàlla ñor rek ci nga bokk. gis nga xasida bii muy yaa Seydi yaa Abal Mansour sëñ Babacar la gént mi ni ko boo xëyee demal sama rawdu nga defal ma dog sàngam ak sàngam ak sàngam mam Abdou xëy dem fekk ju tëj rawdu bi du benn nattoo ngi noonu ñaareelu natt muy taw allahu akbar mu sukk ci rawdu sëñ Babacar ni lii kat nattu la bu yàlla di natt sama cofeel ci moom fi mu toog ci rawdu bi jàkkaarloog sëñ Babacar radiyallahu taala anhu def dog yi ko sëñ Babacar wax ci gént gi ba mu paree nag ci la doon jaabante naan yaa sayyidi yaa Abal Mansour jitukumu azurukum irtaji ghufrana zallati yaa sayyidi Allah yaa Abal Mansour jitukumu azurukum artaji ghufrana zallati la ilaha illallah yaa sayyidi yow sama sang yaa sayyidi waxul sama mag waxul sama mbokk yaa Seydi yow sama sang yow sama sang yaa Seydi yow sama sang Serigne Babacar Sy El Hadj doy wax yaa Abal Mansour xoolal yaa Abal Mansour yow bàyyi sëñ Mansour borom daara yi waaye yaa Abal Mansour yow bàyyi ndimbal gi maanaam ndimbal boo ko yut sëñ Babacar ay bàyyi ndimbal kay allahu akbar moo tax foofu tawriya la ndax kalima la boo xam ne maana yan xarib ak baid Abal Mansour xaw ma xaaj ndax dégg nga ma bu baax a baax maa la dégg maanaam sëñ Babacar Abal Mansour la ñetti mbir yi nga xamante ni gis nga képp ku bëgg a mucc ci tarixa tijaan wala nga bëgg a décortiquer xam ñoom seeni caaxaan fan lañ koy wéer ci ñetti mbir yii la bàyyi leen ci xel boo leen di déglu seeni wax benn bi ci jiitu moom mooy mbiru gént ñoom seeni mbir yëpp lu ci ëpp gént lañ koy nettali gént sëñ Babacar gént Cheikh Ahmad Tidiane gént Maodo Malick gént Alaaji Malick gént keneen ak keneen ak keneen yoo xamante ni ma anzalallahu biha min sultaan dara du ci dëgg beneen bi wala ñuy jëlee feneen seen diine mooy fan mooy ci ay invention ay nettali yoo xamante ni dara du ci dëgg ku la ci dàq gàmmu mooy seen loolu ñuy wax gàmmu nga xamante ne ay toog di raconter rek dara du ci dëgg yooyu noonu ñaareel boobu noonu foofu dañ fay jëlee seen diine naka noonu tam mooy xabru bàmmeel tamit dañ koo bëgg ziyaare rawdu diw boo demee ñaan rawdu si abba kii waa ji nan la tudd waay Babacar Sy wala keneen ak keneen mi nga caaxaan rek lii daal moom mooy dundal seen tarixa bi lii la ñuy coptee nit ñi waaw lii mooy seen këppatal yal na yàlla musal ci réew jinne yi nga xam ne ñooy foo ak xale yi léeg-léeg nga gis xale làqatu fenn di wax moom kese nga defe ni day waxtu waxtuwul dafa am ñu muy waxal jinne yooyu la ñu tuddee arwaax ñoom dañuy fo ak xale yi jinne yi nga xam ni ñoom ñooy dëkk ci barab boo ñëwee ca barab ba te xamoo ni ñoom ñoo fa dëkk ñaare léeg-léeg mën nañ laa indil fitna
lakk sa kër wala ñu def ko neen. waa jinne yooyu la ñu tuddee Umar mës na dal benn waay fii ci waagu ñaay Alaaji Abdou Aziz radiyallahu anhu ca jamonoom mu woote woon ca yaakaar naa grande mosquée doon waxtaan ca mbiru alquran ba mu paree bay ñaan waa ji tàllal loxoom bi mu tàllalee loxoom ñu ñaan ba àggal benn taxi moo gaaree rek mu daal di ciy dugg waxaalewul taxi bi dem ak moom ba ci buntu këram moom mu jaaxle mu ni taximan bi yow nan nga xamee ni fii laa dëkk ak sax man nan laa def ba comme ça rek comme ça ni tàbbi ci biir taxi bi te xaw ma lu xew waa ji ni ko man duma nit jinne laa maak yow ñoo bokk kër gi tey dama préparé woon pour lakk kër gi parce que yéen fi ngeen def seen douche bi suñu salle bi foofu la nekk waaye génnaat naa ci ba set wecc ndax xalifa bi yàlla bi ci kaw suuf dama gis mu tàllal di ñaan nga ron say loxo la ilaha te comme man nangul naa ko mënuma laa lor yow allahu akbar. di dégg nga li may wax ñoo jinne yooyu nag di dëkkee kër yi ñoom lañ xam nga ne xalifa bi yàlla bi la ko wax. ah Alaaji Abdou Aziz wala dangaa bëgg ñu yàqati waxtaan wi déedéet mukk ci waxtaan bi kay day defaru. ah hadi Alaaji Abdou Aziz jaarul ci Maodo ñëpp dese nañoo xam yonent bi kooku moom na leer waaw wallahi maa la ko wax ku jaarul ci Cheikh Alhaaji Malick sa xam yonent bi des na maa la ko wax te bi muy bind xilaasu zahab wax nañ ci 24 jours la ko bind xam nga Taysiir ñu ngi wax benn dëkk bu mu ko bindee mais jëmm jaa fa nekk mais ba muy bind Taysiir bindewu ko ci kaw suuf ca xadratul ilaahiya la ko bindee Taysiir bi ba muy bind fala budda bindewu ko ci kaw suuf ca maqaamal wax fa la ko bindee fa bayna yaday mawlaaya ma ziltu waaxifan bi muy bind Taysiir ca xadratul ilaahiya la ko bindee moo tax mu sañ ne alhamdulilahi zit Taysiir yi may nañ ma terrain tey ci mercredi bi jeudi bi invité naa leen ndogu samedi R+4 seetal loolu macha allah. ku nekkul ca kaw sañoo ko ba muy wàcc la ni yàlla maa ngi jóge ca kaw di wàcc di fa fekki ñoo xam ne ña fay woote diine yëpp ñetteleen yàqal ragal mbindeef ak topp seen bakkan ak topp wërsëg ba fàtte la la ilaha illallah. ma di la ñaan nag nga dimbali ma ba bu ma demee ñett yooyu bu ma dal mooy a'uuzu billahi min xawfil anaami wa min ridan an nafsi hammi risqi allahu ci nafsi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu daaru sun leen nuyu di leen siyaar bàyyi nii si jàmm ak ak koor abu jami sëñ Babacar Si moo xam naa bari na lu mu koy waxat ku ma moo ba wax ko mën a ay ku ma bu dul woon bu ma rus woon sama baay ku ma uwaas waxtu mu wuyu la ak sama liggéey bi si xare Badar laa ko jëlee maanaam moom daal bo di daan bari nañ caaxaan mais côté bi mu bokk fi la caaxaan yi gën a bare mooy moom ak fi bànqaas yi mu soog booy xool say kii sëñ Cheikh ak saar yooyu ay say Mansour si ñoo gën a bari caaxaan si yoon woowu booy xool côté maam Alaaji Maalik ak beneen comme moom say Mansour nga wax ma ñoo tane den tab bi daa may waxi toj yi moom parce que doo leen si dégg yéen sa raar maa ngi leen ci dégg mais côté bii moom daa mel dañoo raakaaj man ma ko moo doon incarné lu amul xuma mais ay waxi caaxaan daa bari na si côté waaw wax yoo xam ne boo dégg xam ne wax yooyu du dëgg waaw Iblis moom li si yàlla wax leer na ba pare waaw lii lay tax sa nit ñi gën a ñeme bàkkaar waaw ndax naan ginnaaw am na ñuy sauvé ay Iblis ak ay Firawna kay waaw kon kay nit ñi xam ne ay jullit kon jëriñoo wax. malaa'ikullahi malaaka yàlla yi xafat bi jam ikum danañu peeg seen mbooloo bu ngeen dee wasifa laa ziltum min al kurama jumla lixtiraat rek la wallahu yasalu maa matlubukum fa ida ma jaawa boobu tanaaloo kulla ma dukiru yàlla ni leen yéen malaaka yi waa kër cheikh yooyu wasifa wax leen lu ñu bëgg te lii di xéewal demel ngeen servir leen ko
bu ñu serwee ba yeggal. bu ñu serwee ba yeggal. mu des. qaaloo fulaanun bi xawlil jamci mustamiun. ñun yàlla waaw. ñun yàlla waaw. ñëpp daj nañu te yëf yi des na. ñëpp daj nañu te yëf yi des na. mu ni ku doon dem marché ba. mu ni waaw ku doon dem marché ba. wala ngay doxi sa soxla. wala ngay doxi sa soxla. dégg ñuy xadara. dégg ñuy xadara. wala wasifa. wala wasifa. nga seetaan. jox leen li ci des. fa qaala kulluhum bi fadli qad gufiru. ñëpp jéggal nañ leen. moo tax ñu bëgg ngeen xadara. wa fi saxiixil Buxaari. sëñ Moustapha génne àdduna sama Abdou daf ma woo mag ñi ñu mën lu rafet lañu dama woo ni ma bala ngay toog sa xilaafa bàyyi demal si sa raw du ma Malick Sall nga fanaan fa sama Abdou moo ma wax loolu moo toog 1 mois xaw ko négligé mu woowaat ma ni ma defal li nga wax mag mooy wax ak yow bala ngay toog sa xilaafa baay bi demal fanaan si sa raw du ma Malick Sall mu ni ma beneen bi jaale nga sëñ Cheikh sëñ Moustapha ma ni ko dam noonu xaar mu ñëw si dëj bi ma jaale ko mu ni ma ñëwul si dëj bi nag waaye demal jaale ka mu demandé rendez-vous sëñ Cheikh dama ko demandé rek li jafe si moom si bés bi mu accepté ko bi ma demee téye na ma fa 3 heures de temps waaye bi nga ko waxee ni que góor gi sigil ndigaale sëñ Moustapha dafa ni ma sëñ Moustapha de ku jàppoon njaamuram la loolu la ma wax ni ma sëñ Moustapha de ku jàppoon njaamuram la ak seetam bi dafa si ak setaatam bi kin ko tuddee EMS rapport boobu gisoo ay toj rek la ñuy wax loolu lépp doo xool si moom la jóge waaw comme moo ko wax dafa mënoon koy waxal mais si daal si côté daal moom bari na ay toj trop. Serigne Cheikh nee na barki biig ci guddi nee na budul alxamis di aljuma nee na moom Serigne Cheikh ni mu gisee waajuram Serigne Abdoul Aziz Al Amin Serigne Cheikh nee na ba Serigne Abdoul Aziz Al Amin làqoo ba léegi budul alxamis wala aljuma ni mu ko gisee mosu koo gis gisin bu mel noonu. nee na Serigne Cheikh nee na mi ngi gis Serigne Abdou nee na mi ngi sañse bu rafet nee na ba yëg ni xolam moom sa rafet na ci xolam sell na ci moom ci ni Serigne bi soloo ci gént gi waaye nee na ni ko Serigne bi accueillir nee na taf ko ci boppam Serigne bi nee na loolu moo gën a seral xolam ci gént gi nee na Serigne Cheikh nee na moo tax mu am yaakaar ci daje usratul amin bii tey bokk yi mu ni lii Serigne Babacar Sy Al Amin wax léegi mu ni loola junju la